asalaamaaleykum mbokk yi damaa ñëw fii ci Kër Massar nag dajeeg sama waa ji Abdallah Maturud nag moom fii Sénégal ñëpp dëppoo nañ ni jàmbaari Maturud a ngi nii tey damay ànd ak moom mu jàngal leen ci Maturud maa ngi saako ci ñëpp nag nañ ko partagé ngir yàlla ak alxuraan képp ko partagé yàlla bu la sa benn doom teg fitna ci barkeb alxuraanu karim waaye Abdallah nag na ñëpp xam ni nag fa mag ña doon yegg nag yegg na fa war na am soxna te bëgg na ko lool gars yi liggéeyal yàlla ci moom Abdallah kañ dem tey damaa bëgg nga toppandoo Maturud nañ dem rek yow kaay liggéeyal leen yàlla ci Abdallah soxna yi laa bëgg ñu liggéeyal yàlla ci moom kii mooy Maturud bu Sénégal mbokk yi diggu leen ko mu royal leen Maturud maa ngi saako ci ñëpp nag nañ ma partagé vidéo bi like leen ko seen kéem kàttan Abdallah mayel waa Sénégal ñëpp ñu ngi lay laaj may leen Maturud insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما